Bamba tey ki bii xarnu nangul ni doom yaa di baay sëriñ seex yaay sëriñ saalihu tey ki bii xarnu nangul doom yaa di baay jafoolut la seex Bamba daa jëf waxu lu dul lam fi daa digle doom yaa di baay jafoolut la seex saalihu daa jëfoo lu dul lam fi daa digle doom yaa di baay liggéey jaamu yàlla ak juleeg jàngi lii nga fiy digle wallahi doom yaa di baay ña toppoon sëriñ Bamba nee nañ danga niroog moom wax ak jëf ba muy lenn waay danga doy li lee tax ñu doy loola ñun ani la xayri yaa fi sëriñ Bamba waay xéewal gu ànd ak mucc ak jàmm ku yuuf yàlla na xam xel kom te kenn bum fa bew lépp lu fa murit jëfal seex Bamba yàlla na ko nangu ful ko fay ko yool ba ku dëkk xel koom ngir liggéey ak jaamu yàlla na la buri yàlla nangul sak jaamu waaju fa dem ngir xam lu mbaate wërsëg yàlla na xam xam-xam bu ànd ak wërsëg murit yi yàlla nañ jëfal sëriñ bii lu sedd ab xolom bi xaw ne rabbi xéewal yu doy yàlla na xam xel koom ci barke sëriñ Tuuba mi tax sëñ bi jëm foofee di sàkk këram sëriñ bi naal yi nga naal fii yépp yàlla na mat ngay jóge Tuuba di leen seetee ka del seeti xéewal yi doy nañu xel koom noo ngi sant bu wér tey ñaan nga yàgg fi say naal yëg yépp amin xel koomata haddiyaa bég nee na sant na la ndax léegi seex buñ ko jox xel kooma lay jawali lam daa tawat ba taxoon muy jooy ci at yëlewey nii wir na tey mi ngi ree ndax fi ñu koy jëmale ku xoote laaj haddiya tey jii ñu jox la ko ngir xel koomata ak jumaa ji tey ñu may dabay warsak wu yaatu xand ak barke ñal na ko may jébbal sëriñ saalihun jàmbaar ji may rewal musuñ ma ko jox te yokkul lim ba jox ma sëriñ Tuuba mi xam ni ñu may def yàgg na ëppale xel kooma ngay sant suufam saa garab ya ca sax ak jur ga fay wat ak mboolem janaaw ya fa ne xel kooma tax cheikh yi xàmmee seeni taalibe tey ku sab sëriñ xoote xel koom jongu hujju ko fa xel kooma dem xare toolub yàlla daala bu wér ku dib julit buñ ko xoote hujji war na la di xel kooma xee wala guy jaayante fii la gëne daaraa ngi jot ko fi saakoo yàlla daal di ko xam lay jeex na kuy laajte ngañ fii dem ba ñëw na waxal kuy sàkku yàlla ba ñëw xel kom xasal dana xam xanaa lu waay gàtt ab xam-xamit war a xam ni Sayxu Saalihu tey jii mooy borom jamono xel kooma fii tooli xaadim waxtuñu woote ku dim murit ni ci réew mi war la koo xuute loo jàpp bu ñu xootee bàyyi loola xuy ji ba ñëw boo deelu see xam ni tey nag seete doo xuute góob ak gor ak bojja ak bàcc ak jëreeg dajale cheikh buñ ko sant bu xootee dem ca bul wuute bu jël tafas ca liggéey ba mucc ak jariñu ak yokk fawuta booy jëf bul di jëf tuuti murit bu xëy gontu xel koom am nga yooluk aj gu ñu nangook wuy ji xel koom xomalu ñu wuute xëyal teel wuy ji xel koom yow murit bi ndegam saade nga bu ñu xootee jógal dem lu waay jëf jël murit gaa yépp dem nañ amul lool far na laatee dem bañuy dem ginnaaw tele xoota yaakaar Sayxu Bamba rusal nit xam ne xel koom mas la faa dem waroon ngaa gis ña doon seti Sayxu Bamba nañuy def buñ demee xel koom ngiru ngam mënoo baax nag bëggan leen baa nga am loo ameexul tey ci seen maam kon jógal dem xulooxuma kat damay soññee bu kenn gis ni moom laay wax ba tax muy mer di xultu lu waay jox muy la baax ba muy safaan ba jëlal yow yaay boroomam bul ñu rëmtu ku dem xel koom liggéeya fa màng fam koom ci saaxir ba ca baatin nang ko gëstu wuyul kay xoote jëm xel koom ci toolu Sëriñ Tuuba ba tey rafetal sa njort mosoo fee gis